sunna julli yi nee na fukk la ñett gis nga ne moom it daañu ko wàññi ba ci fukk ak juróom-ñett moom nag fukk ñett rek la wax. julli farata gu ne ñaar raaka yi ci jëkk nga jàngale ca aw saar mbaa dara ci alquran lu bokkut ak aw saar doonte jenn laaya la wala ay laaya loolu sunna la. bu dee ci yoonu maal nag moom lañ gën a taamu mooy ràkk bu jëkk ak ràkkab ñaareel bu ne nga teg ca aw saar wu mat tàmbalee ca njëlbeenu saar wa ba fa mu yem mu bañ a manqué aw saar bañ caa doon leneen lu bokkul ca saar wa bañ a boole itam yaari saar di ko jàngandoo ci benn ràkk ndegam julli ga julli farata la. bu dee julli sunna nag moom mën ngaa boole ay saari saar maanaam fu ñu la diggalee wax ca kaw ci boo dee julli wax nga ca kaw sunna la fu ñu la diggalee yelu wax ci suuf ba tey nga wax ci suuf sunna la. biral ñu ngi ko diglee ci ñaar rakkay suba ak ñaar rakk njëkk ci timis ak ñaar rakk njëkk ci gee ak ñaar rakkay ajjuma. yelu nag dañ ko digle ci lépp tisbaar ak lépp takkusaan ak benn rakk ba mujj ca timis ak ñaar rakk ñu mujj ca gee. wa min qiyaamin ak ci ab taxawaay bu ñu nee gannaaw boo jàngee fatiha ci rakk bu jëkk ak ci rakkab ñaareel nga teg ca saar woowu sunna la xamal ne taxawaayu jàng saar wa itam sunna la. bépp allahu akbar bu ñuy wax ci julli rek sunna la ba mu des nag allahu akbar bi jëkk ci julli dañ koy wax kaabaru armal moom waxoon nga ne farata la. ku siggee ci rukkoo mu wax samihallahu liman hamida sunna lay doon ci kaw mu doon koy julli moom dong wala muy jiite waaye bu fekkee ne daa am ku lay jiite boo rukkooyee ba siggi da ngay wax yow rabbana walakal hamdu mbaa nga ne allahumma rabbana walakal hamdu ku lay jiite moom mooy wax samihallahu liman hamida waaye boo la julli yow dong moom boo rukkooyee ba siggi sunna la nga wax samihallahu liman hamida. boo doone ilimaan ba tey noonu. bokk na ci sunnay julli bu dee ci yoonu Maalik bu sa ilimaan dee biral yow nga ne pat di déglu am njàngam te bañ a wax dara. boo sori woon nag ba doo dégg am njàngam mbaa danga tëx ba doo dégg am njàngam du tee rek lay sunna mooy ndegam daa toll ci wax bu biral yow nga ne pat bañ a wax dara. bu dee wax ci suuf nag muy yelu ñu sopp yow itam ngay jàng di wax ci suuf ndax sam xel bañ a nekk ci leneen. asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata mooy tax nga noppi ci julli gi nga biral ko bañ ko yelu maanaam wax ko ci kaw bañ ko yelu sunna la. gannaaw boo waxee asalaamaaleykum muy sa farata bu fekkee am na ku la doon jiite muy sa ilimaan sunna la nga delloo ko asalaamaaleykum waaye boobu nag danga koy wax ndànk te bañ koy wax ca kaw. ni ngeen toogee woon di julli itam bu fekkee am na ku la féete woon ci càmmooñ te am na ci julli ko lu matub ràkka kon sunna la nga wëlbatiku wax ko ndànk asalaamaaleykum. su fekkee nag amul kenn ku la féete woon ci càmmooñ mbaa am na ku la féete woon càmmooñ waaye amul ci julli ga lu matub ràkka kon doo ko delloo ab sëlmal. kenn rek kuy julli wala ilimaan muy koy jiite su ragalee ne balaa julli ba sëlmal am ko romb ci kanamam kon daa ñu sunnaal ci moom mu wut li ñu wax satir mooy am lu mu samp ci kanamam
mbaa mu tëral ko loo xam ne lu mu gàtt gàtt na gudde ne ab xasab lu mu sew sew na dijj ne yet wu dijj te bañ a taq seen sobe bañ a def li yëngatoo ko dal bañ a rafet lool mbaa mu ñaaw lool bay jax-jaxi xelam de sax bu fekkee ragalul kenn ku romb ci kanamam kon duñu sunaal ci moom muy wut satir ma moom itam mooy nga xam ne am na ku ko jiite kookee koy jiite rek lañuy digal su aajowoo satir bu wut ko waaye moom mi nga xam ne dañu koy jiite rek muy maamoom ilimaanam doy na ko satir nañuy moytu nag di jullee foo xam ne aw yoon la nga xam ne dañu fay romb su fekkee am nga feneen daal bul jullee foo xam ne aw yoon la dañu romb ci sa kanam boo jullee fu mel noonu am ko romb ci sa kanam te moom foofa rek la am te mënta ñàkk jàll tax mu romb ci sa kanam moom du am bàkkaar waaye yow ne am nga feneen foo mënoon a jullee da nga am bàkkaar nee nañu nag bu ñu nee kuy julli day araam nga romb ci kanamam ndegam am nga feneen foo mën a jaar lañ jàpp ne mooy urumi kay julli ba suñëw caa jaar mooy la tolloog fa mu taxaw ci yaari ndëggoom ak fa muy dëpp ab jëxam muy la tàmbalee ci fa muy taxaw teg fa yaari ndëggoom ak fa muy dëpp ab jëxam loolu mooy urumi kay julli moom la sarabina war raajihu anna xarimal musalli allazi yumnau al mururu bihi liman lahu manduha ma bayna mawdihi qadamayhi wa mawdihi jabhatihi li sujud gépp julli gu am lu ëpp jenn taaya kon taaya yu ci nekk sunna la ab jotaay itam sunna la boo demee nag ba ci jotaay ba nga xam ne fa nga nar a sëlmale nga xam ne moo mujj ci jotaay yi moom da nga koy teqale wax ne taay ja nga njëkk a def ca jotaay ba sunna la ab jotaay moom taay ja itam sunna la nga cay teg mu julli ci yonante bi sunna la ab jotaayam ba tey sunna la nga cay teg muy ñaan bala ngaa sëlmal lu ñu sopp la ab jotaayam it lu ñu sopp lay doon asalaamaaleykum ja nga xam ne moo ci mujj nag wax nga asalaamaaleykum day farata kon diw dañ koy waxe itam muy jotaayu sëlmal ba moom it di farata kon jotaay boobu mujj ci julli gi yeentu dana cee daje yoo xam ne lu ci nekk rek ab jotaayam day yem ak moom lu mu doon rek jotaay ba doon ko ba tey nag bañu ne foo tollu ci julli gi ne tekk ba cër yi dal farata la gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag loo ca dolliwaat ci sa coobare sunna la jëmmi taay ci bopp moom wax na ne nga taay rek fañ la ko digale sunna la fa ñu wutee kay mooy baat yi nga xam ne moom lañu nettali ne moom lañ koy defee ndax nga defe ko ci baat yooyu sunna la am kay nga defe ko ci baat yooyu lu ñu sopp rek la soo bàyyi woon baat yooyu defe ko yeneen baat donte yaa ko sosal sa bopp itam du tee nga indi sunna si foofu lañu wutee daa am ñu wax ne nga defe ko baat yooyu sunna la te bañ koy defe yeneen baat taaye nag boo ko dee xool ci téere hadiis yi day am ay nettali waaye moom nettali bii nu ci yor mooy bi Omar ibn Xattaab yal na ko yàlla dollee gërëm toogoon ci kaw minbar ba saxaaba yi teew mu jàngale ko ñuy dégg taay jooju noonu moom lañ topp
ñu nekk ci yoonu al imaamu Malik du tee nag soo mokkalee beneen nett li bokkut ak boobu it baax na. julli gi ci yonante bi itam am na ay nett li yu ñëw ci hadiis ci loolu ñu tudde as-salaatu al ibrahimiyatu ay nett li la am nañu ne boo julli ci yonante bi ci biir julli gi nga defe ko ci benn nett li ci nett li yooyu te bañ koo génn sunna la am ñu ne déedéet ngëne la rek mën nga koo bàyyi jullee ci yonante bi neneen nu bokkut ak noona